Bonjour tout le monde. Salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñoom. di leen wax aussi bu fekkee ne abonné bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour que ñu mën a yokk doole et aussi de leen partage vidéo yi ak seen yeneen ñi am yoo xamante ne nii dañ leen mën a jëriñ. et ñu leen di fàttali aussi objectif bu chaîne bi newul lenn lu dul ñuy jàppalante ku nekk li nga xam nga baaxee ko sa morom. ça ne veut pas dire que ne dañoo xam lu ngeen xamul wala dañuy def lu ngeen deful moo tax ñuy def ay vidéo pour yéen mais dañoo bëgg partager rek li ñu jot a xam ak yéen. donc yow votre chaîne encore une fois la Clé du Monde Numérique mooy leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak moom. Et aussi pour vidéo bañ a gudd on peut passer sur les choses sérieuses. Merci. Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax encore une fois di leen di amaat contentement bu baax a baax di leen indi laat lu bees tey ci intelligence artificielle ñu bëri dama gis ne ñu may laaj nu ñu defaree vidéo comme genre Mickey boobu noonu quoi bu nice on va avoir un aperçu mooy comme genre bii quoi d'accord comme bii laa leen di wan tey nu ñu koy defaree ñu déglu ko ñu xool. ñu leen di fàttali aussi objectif chaîne bi newul lenn lu dul ñuy jàppalante ku nekk li nga xam nga baaxee ko sa morom. ça veut pas dire que ne dañoo xam lu ngeen xamul wala dañuy def lu ngeen deful moo tax ñuy def ay vidéo pour yéen mais dañoo bëgg partager rek li ñu jot a xam ak yéen. donc yow votre chaîne encore une fois la Clé du Monde Numérique. D'accord comme vidéo bi la ñuy defar tey donc pour ce faire da ngay ñëw Google après nga tapé premièrement dañuy defar image bi pour defar image bi da ngay def Sora ngay cliquer quoi ngay bind Sora da ngay bind Sora comme ni après dañ lay indil bi OpenAI yaa ngi gis OpenAI Sora nga di cliquer ci Sora bi wala nga cliquer fii c'est la même chose léegi suñu duggee da ngay tijji compte su ma duggee bu fekkee ne dafa nekk lii da nga koy traduire en français wala lu la neex bu fekkee ne Google sax da koy traduire directement donc après dañuy ñëw ñaay def connecté à Sora vous voyez fii nii mën nga ñëw fii def connecté à Sora nga cliquer foofu wala se connecter je pense que c'est la même chose mais je préfère cliquer ici connecté à Sora waaye boo defee connecté à Sora waaye dañ la indil comme genre nii mais da ngay connecté da ngay def se connecté da ngay cliquer fii se connecté après nga def cliquer Sora waaye boo defee se connecté nga def Sora wala connecté à Sora c'est la même chose boo defee se connecté après nga def Sora bu fekkee amoo compte da lay wax nga tijji compte quoi bu fekkee amoo compte da ngay wax pour nga tijji compte boobaa da ngay tijji benn compte rek da ngay def sa adresse mail ak benn mot de passe boo xamante ni doo ko oublier pour la prochaine fois nga di koy valider mu envoyé benn code confirmation si sa boîte mail nga di jël code boobu noonu nga daal di koy lii comme booy tijji compte Wave wala booy dugg sa Wave ni ngay def comme genre boobu noonu rek comme procédure boobu lay nekk quoi day am code confirmation bu ñu lay envoyé d'accord donc après sama compte moom moo nekk nii instant yi nii dama bëgg a créer image bi rek laa bëgg a créer donc qu'est-ce qu'on va faire da ngay ñëw fii après fii mën nga jël format image bi ici da ngay ñëw fii nga jël image wala nga jël vidéo bu fekkee image nga jël bu fekkee vidéo nga def vidéo mais on va prendre image yaa ngi gis format image après fii mu daan ne la pour nga xool ban format lay nekk quoi yow yaa xool fii nii ban format nga bëgg format bi wala format bi donc on va prendre format comme ça après fii mën ko bàyyi nii léegi fii nii ngay ñëw pour télécharger pour kii quoi pour ajouter kii bi pour ajouter image bi da ngay cliquer ci plus bi nii léegi soo cliquer ci plus bi dana wax choisir dans la bibliothèque ak télécharger depuis l'appareil nga def télécharger depuis l'appareil et boo defee télécharger depuis l'appareil mu indil la ci sa machine nga xool ban document nga bëgg a jël nga ñëw image exemple soo ñëwee image on va c'est trop on va essayer de choisir une image bii la ñu jëloon si je ne me trompe pas image bii laa jëloon léegi su ma jëlee image bi
après damay def ouvrir waaye su ma defee ouvrir da nga gis ne image bi moom moo nekk nii léegi ici c'est ici que vous allez écrire votre prompt donc yaa lan laa koy wax dama naan ko créer-moi une image en mode Arton en mode Arton 3D en mode Arton 3D avec style Disney comme ça léegi soo defee lii pare da ngay def remix waaye da ngay def remix léegi soo defee remix dañ la indil dañ la jox lii comme ça que dafa am erreur quoi comme si que daa am erreur donc vous allez faire da ngay def actualiser rek après dina jàll quoi da ngay def actualiser boo defee actualiser dina jàll da nga gis image bi moo nekk fii daw yaa ngi gis day gis ne image bi moo nekk fii on va enlever ça da gis image bi moo nekk nii waaye léegi moom moo nekk nii léegi da ngay xaar instant mi ngi nekk 8% léegi da ngay xaar mu nekk 100% après comme ça mu daal di jàll yaa ngi gis affaire bi dana gaaw quoi par rapport aussi ak sa connexion bi da ciy jouer donc yaa ñu def ndànk ya image bi ñëw bu ñu jëlee image bi bu image bi ñëwee pare ñu daal di jël ñu télécharge image bi après ñu daal di koy yóbbu si beneen IA bu tudd Edra moom moo ñuy xam Edra moom moo ñuy jàppale pour ñu transformer ko en sous format vidéo quoi donc c'est simple on va attendre ngeen wax aussi bu fekkee ne abonné gu leen bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di liker di commenter xam nga di partager aussi ak seen yeneen i am waaye te ñu wax aussi kontaan nañ ci mili mais dañuy gën a jëm ci kaw quoi mili xam nañ ko léegi on va on va fixer un autre objectif moom mooy ñu jëm 2000 quoi ñu jëm 2000 waaye ñuy àgg million bu ñu àggee million rek ñu bàyyi d'accord yaa ngi gis léegi créé na ay image waaye créé na différentes images comme ça waaye mais dama ko waxul woon carrément am na ay détails yoo xamante ne nii da nga koy waxaale exemple fii mën na ko wax ne respecter le décor affaire yu noonu xam nga respecter le plan affaire yu noonu lay day respecter affaire yëpp waaye donc yow image yi nii yëpp ma possibilité jël bu la neex donc on va télécharger ñu xool bi donc ñu def clic droit si bi après ñu def télécharger enregistrer l'image suuf waaye bu ñu defee enregistrer l'image suuf ñaari koy yóbbu bureau comme ça mu faciliter suñu travail comme buñ koy importer waat ñu yóbbu ko bureau exemple ñu bind ci tuto comme ça après ñu enregistrer waaye donc l'image est enregistrée donc dañuy ñëwaat dañuy fermer fii ñu daal di ñëw carrément ci beneen IA bu tudd dañuy fermer bi carrément ñu daal di ñëw ci beneen IA on va regarder ba xam suñu enregistrement bi muy continuer d'accord donc dañuy fermer bi ñu daal di cliquer ci beneen IA bu tudd Edra donc on va taper Edra comme ça Edra waaye après nga def recherche boo defee recherche dana indil edra.com waaye www.edra.com waaye mën nga cliquer ci Edra mën nga cliquer ci fii c'est à vous de voir d'accord léegi bu ngeen tijjee Edra ngeen xaar yaa ngi gis après tijji na suñu kii Edra moom moo nekk nii donc on va enlever ça yaa ngi gis léegi dalay may moom tamit ay nombre d'essais waaye instant yi nii defoon naa benn vidéo moom moo tax mu des 185 points yi noonu donc ici pour ñu def vidéo bi da ngay ñëw fii nii si vidéo bu dee image bi bëgg a defar da ngay ñëw fii si image mais vidéo lañu bëgg a defar donc dañuy ñëw fii ñu cliquer sur vidéo léegi bu ñu cliquer si vidéo da ngay gis ne dan la indil benn espace seen espace yéen normalement dafa war a vide mais avant ça da nga war a créer benn compte moom tamit comme ni nga créé woon compte bële nii donc ici vidéo bi lañ créé woon mais yéen bu ngeen ñëwee seen fii dafa war a vide
donc pour créer benn vidéo encore da ngay ñëw fii fu ñu def ajouter fii script audio mën nga ajouter benn son comme nga ñëw sa son yi nga sélectionné benn son nga ñëw fii bu la neexee nga enregistrer bu la neexee aussi nga générer la parole comme ça nga la parole nga bind li nga bëgg a wax mu wax ko bu la neexee aussi nga ñëw fii nga cliquer si fii après nga def enregistrer sa bopp li nga bëgg a wax bu la neexee aussi nga di ñëw ajouter un audio nga di ñëw télécharger l'audio léegi boo defee télécharger l'audio da lay yóbbu si sa fichier yi léegi nga ñëw bureau encore une fois defoon naa benn audio mooy bi après ma def ouvrir voilà ma def ouvrir mu daal lay wax mais boo xoolee audio bi day bëri bruit quoi. ñu leen di fàttali aussi objectif seen dafa am benn bruit de fond léegi dama koy wax lan mu filtrer audio bi quoi supprimer le bruit yaa ngi gis supprimer le bruit du fond léegi boo cliquer supprimer le bruit du fond après da ngay cliquer si bu weex bi nii côté bu weex bi quoi sama bas dama bëgg yëgal besoon mais nangul yëg mais en tout cas moom moo nekk nii voilà léegi moo nekk nii yaa ngi gis sama audio bi moom moo nekk nii donc damay indi image bi léegi pour ma indi image damay cliquer fii créer un cadre de départ dama ñëw cadre de départ ma def aussi c'est la même chose mën naa capturer l'image mën naa def télécharger l'image on va faire télécharger l'image après ñu ñëw bureau yaa ngi gis tuto kon bii la ñaa def ouvrir à chaque fois image bi ngay ouvrir bu fekkee ne da ko defoon à travers l'intelligence artificielle c'est plus cool quoi yaa ngi gis léegi image moom moo nekk nii donc on va écrire notre prompt voilà sa prompt ngay bind fii nga ne wala créer nga il parle avec élégance il parle avec élégance en manipulant en faisant des gestes avec sa main gauche comme non avec sa main droite ndaxte sa main gauche si la téye microphone bi donc on va dire avec sa main droite et on fait point ñaari cliquer si fii léegi bu fekkee ne clique nga fii dafa lay indil benn voilà da lay indil comme genre publicité bii nii mais aussi encore une fois sama bopp su ma cliquer du ma gis espace bi yëpp quoi jëm naa réduire ba sonn mais nag mu réduire donc boo xoolee si suuf nii am na benn kii bu gris am bu blanc bi day quitté test naa ko blanc bi daa quitté mais bu bii nii ngay cliquer quoi yow peut-être ngeen am sax ngeen gis ko wala boog ngeen jëm ko réduire mu jàll quoi ndax man su ma réduire du dem waaye su ma ko bëggee monter tamit du ma ko mën monter donc on va cliquer ici si beneen bu gris bi voilà léegi boo cliquer bu gris bi dafay commencer mais avant woon loolu dafay commencer def suñu génération bi voilà les vidéos bu ñëwee rek da ngay gis mu apparaître fii nii mais avant ça mënoon nga modifier aussi si kaw prompt bi am possibilité modifier format bi modifier nombre de points yi et tout ça voilà donc vidéo bi moom moo nekk nii di générer voilà moom moo nekk nii di générer donc yow on va l'attendre dafay gaaw par rapport ak sa connexion internet moom moo nekk ni généré wu mënoon nañoo changer fii nii format bi mën nañoo changer aussi qualité image bi et tout ça après ngay doog a def lii mais c'est à vous de faire les choses les plus avancées on va vous montrer l'essentiel d'accord donc yow on va attendre ensemble pour le moment on va essayer de voir ce qu'on faisait notre vidéo première vidéo bi vous voyez on va revisionner ça et vous allez abonner bu fekkee ne abonné googu bu fàtte abonné aussi parce que ces vidéos gratuites là ni ngeen mën a fay rek moom mooy ay abonnement vous voyez ay abonnement commentaire yu neex yii rek ngeen mën a fayee quoi d'accord ak ay aimer vidéo yi encore une fois merci ñu visionner bi ñu leen di fàttali aussi objectif seen bi ñëwul lenn du muy jàppalante ku nekk li nga xam nga baaxe ko sa morom ça veut pas dire que dañu xam nga xamul wala dañu def defal moo tax ñu def ay vidéo pour yéen mais dañu bëgg partager rek dañu jot a xam ak yéen donc yow votre chaîne encore une fois la Gueule du Monde numérique ouais mais xool moom mooy wax sax naa leen encourager votre personnage avec des émotions et des gestes
waaye loolu lépp mën nga ko wax si prompt bi def ko de telle sorte que ne mu daal di koy lii yëpp donc de ce fait on va attendre un peu vidéo bi ñëw. d'accord suñu kii bi daw na wa taxaw waaye gis ngeen léegi suñu vidéo moom moo nekk nii quoi yaa ngi gis vidéo moom moo nekk nii donc on va faire play ñu xool ñun ñëpp ba xam lu ñu am. ñu leen di fàttali aussi objectif ci am vidéo lenn du dul ñuy jàppalante ku nekk li nga xam nga baaxe ko sa morom ça veut pas dire que ne dañoo xam lu nga xamul wala dañuy def deful moo tax ñu def ay vidéo pour yéen mais dañu bëgg partager rek li ñu jot a xam ak yéen donc yow votre chaîne encore une fois la Clé du Monde numérique. yaa ngi gis donc yaa ngi gisandoo ko moom moo nekk nii yaa ngi gis son bi ni mu dindee lépp ba mu set nga xamante ne nii son bi dafa du am benn grain si suuf du am benn luy suuf si suuf di yàq son bi waaye après moo indiwaat image yi comme ni mu meloon waaye même design yére bi même kii yëpp boo tax sax des na mais prompt bi moom moo des moom moo tax waaye kii yi nii par rapport ak prompt bi moo njëkkoon a def avant boobu moom moo gënoon a am fii ay lii boobu dama ko waxoon carrément ne ko mu respecté li nekk fii nii yëpp waaye bu mu changé dara quoi moom moo tax changé wu fi woon dara dafa respecté woon lépp mais bii waaye waxuma ko dara moom moo tax mu changé waat fii nii logo yu nekkoon fii yëpp mu dindi ko def ci logo bu ko neex waaye lépp ma ngeen ko wax quoi ak yéen en plus de cela li ma fàtte woon wax mooy boo ajouté son aussi soo ajouté son boo defee télécharger pas ici pas son pas image mais son soo ajouté sa son su ma ajouté son yi ba pare su ma neexee ma daal di def ma changé voix bi quoi ici war na ma présenter ay voix choisir mu ngi nii choisissez la voix fii mën nga ñëw nga xool benn voix bu la neex waaye ak dëkk yi yëpp boo si cliquer mën la ñëw. The world is round, and the place which waaye mën ngeen a choisir voix. I believe that we are fundamentally the same. yaa ngi. Dreams come true. Without that possibility, nature would not incite us. yaa ngi gis mën ngeen a choisir voix bu la neex ngeen def nii yaa ngi gis mu validé yaa ngi gis voix bi la validé ça veut dire su ma defoon sama génération son bi voix boobu lay utiliser quoi après ma def appliquer affaire yooyu noonu waaye donc yow ñu bàyyi fii soxlaatuma ko parce que yaa ngi yóbbu na sama crédit yëpp bii dama fàtte woon def réglage yi quoi moo tax mu jël crédit bu bëri dama fàtte woon wàññi kii son bi yaa ngi gis dama ko fàtte woon wàññi def ko 540 pour mu bañ a yóbbu crédit bu bëri et ici qualité bi moom mën naa ko bàyyi nii parce que mën naa ko soxlawaat feneen mais sinon bu fekkee ne dafa bëri rek après day yóbbu qualité bu bëri mais vidéo bi day am qualité mais day yóbbu limite kii yu bëri quoi donc en grosso modo li leen indiloon yéen wax aussi bu fekkee ne abonné go comme ni ko kii waxee bul fàtte abonné di wax aussi chaîne bi li moo ko tax a jóg comme ni nga ko waxee. ñu leen di fàttali aussi objectif ci am vidéo lenn du dul ñuy jàppalante ku nekk li nga xam nga baaxe ko sa morom ça veut pas dire que ne dañoo xam lu nga xamul wala dañuy def deful moo tax ñu def ay vidéo pour yéen mais dañu bëgg partager rek li ñu jot a xam ak yéen donc yow votre chaîne encore une fois la Clé du Monde numérique. d'accord mooy jaajëfal bu baax di am contentement bu baax a baax ci yéen et ma précise benn affaire mooy son bi nii version gratuite bii nii son bi 20 secondes lañ la may quoi mënut a romb 20 secondes son bi ça veut dire bu la neexee nga def ay vidéo yu bëri bu si nekk nga def ko nga dagg son bi fekkee ne son bi daa nekk 1 minute ngay générer benn 20 secondes benn son après nga générer benn 20 secondes générer benn 20 secondes ak son bi quoi mais son bi mënut a dépasser loolu noonu. d'accord donc yaa ñu ngi leen di jox dig daje ak leneen incha allah lu bees ngeen wax ngeen yokk abonné yi quoi abonné yi na daw merci.